Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen di jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie tey dañu ñëw pour présenter leen benn super fonctionnalité boo xam ne WhatsApp defar na ko mettre en jour muy lan statut vocal léegi mën nga def statut nga vocal sans ngay nekk di écriture maanaam sans ngay nekk di bind te loolu mën a jël sa temps lii den intéressé ñi nga xam ne day faral di def statut tout le temps di yàq di jël mu jël seen temps bi yëpp léegi mën nga koo def li nga xam ne moo di vocal léegi nag fonctionnalité bi ñen ñoo ko mën a am mooy ñi nga xam ne ñoo yor Android léegi ñoo ko mën a am ñi nga xam ne ñoo yor iPhone amaana si kanam dinañ ko am mais amaguñ ko léegi bu fekkee ne da nga ko bëgg am da ngay dem Play Store nga def mettre à jour sa WhatsApp léegi ñun def nañ mettre à jour suñu WhatsApp ba pare dañuy dem suñu WhatsApp léegi nag boo duggee sa WhatsApp da ngay dem partie statut bi voilà léegi statut fonctionnalité bi ñoo leen ko ñi nga xam ne ñoo yor iPhone amaguñ ko ñi nga xam ne ñooy Android léegi ñoo ko mën a am amaana nag li ki nga xam ne mooy Mark Zuckerberg si kanam dina def fonctionnalité bi mu disponible si tous les téléphones mais nag actuellement ñi nga xam ne ñooy Android rek ñoom ñoo ko mën a am léegi boo defee mettre en jour sa WhatsApp ba pare léegi nga dugg partie bi nga xam ne fi nga war a def statut léegi bu ma saa def statut écriture da ngay dem si flèche bi mel ne crayon voilà nga cliquer ko pour def écriture bi léegi nag foofu ngay cliquer waat pour mën a def sa vocal comme si que yow da nga bëgg a dugal statut en écriture voilà léegi boo cliquer voilà léegi boo cliquer léegi fii la lay di léegi da la ban partie la si yokk muy partie vocal voilà yéen a koy gis ne léegi fii nii vocal bi nga xam ne wala statut bi nga xam ne da nga ko bëgg dugal nga ko daan def écriture léegi mën nga ko def vocal léegi boo ko vocal li nga bëgg statut ba pare léegi nga bës si bouton flèche bi en suivant léegi bu bësee flèche automatiquement bu connexion bi gaawee rek da ngay gis ne vocal bi dugg na léegi képp koo xam ne dafa lire sa statut moom du gis écriture bi mais vocal bi nga xam ne moom nga def moom lay gis léegi nag bu la neexee mën nga changer couleur bi def ko couleur bu la neex comme si ni nga daan changer couleur bi en si écriture bi léegi statut bi dugal nañu ko ba pare léegi képp koo xam ne lire na suñu statut dina gis vocal bi ñu def léegi nag voilà bu fekkee ne tamit dafa am beneen statut boo bëgg a dugalaat c'est la même chose nga defal ko voilà sama gars yi jaa ngeen jëf